am na ci gune goo xam ne tey jii ba Seexul Xadim ma yaakaar war naa la photoom sax yow war naa la photoom doy na waar te ñun ñëpp ci war a jàpp nag ñun ñëpp ci war a jàpp te dañ ci am responsabilité bu rëy rëy te ci am ñaar nag ñu ci raxasu wax naa ko ci événement ci kii yi li ci gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa lañ leen di tuddee wala yaa Rasulullaay wala maam jaara wala nangam ak nangam muy image bu rëy ñu boyal leen nag teg ci seen yaay war na laa mat addi la xosi addi la gajji nga muñ ko ngir Bamba mu ndaw parce que bu génnee kër gi rek yow mbaale Bamba te la Bamba di réeree wala mu koy njogono la doo ko xam te Bamba mun naa dem ba doon Bamba moo xam tey jii fu ñu tegee Bamba mu mag ma teg ko moom Bamba moomu gàcce feeñ ci diggante bi te yow yaa ko sabab gaa ñi nag ñu ci bari dem nañ Angleterre États-Unis ñu ngi ci dëkk bi déserté nañu alalu àdduna tax na ñu bàyyi fi Bamba mu ndaw wala ñu bàyyi fi yaa Rasulullah alalu àdduna laa la wax nara gàddu responsabilité boo xam di nga ko layoog Sëñ Tuubaa bi ñu ko tudde layoo ko ak waajur mu jege waaye layoo ko ak sañu borom ngir lan alalu àdduna lu ñàkk fayda yi loo xam ne kenn xamul lu mu toll déserté bàyyi fi njaboot googu waxuma ak nag ñi faatu laax de ñii dund am responsabilité ba pare noo déserté ñu wartee def liggéey bu rëy rëy boo xam ne ñun sañu vision dafa jéggi événement yi gars yi di tudd barki Seexul Xadim te waxuñu ko rek de dañ koy jëf di ci teg barki Sëñ Tuubaa ñu ngi dajale am na ci ñoo xam ne sax fi mu nekk nii bu leen leereen seen soxla yi nan lañuy dugg nan lañ ci dugg te buñ ci duggee dañuy yeewu dañ leen di génn ci mbootaay yooyu def nañ ko ba tàyyi barki Sëñ Tuubaa sama soxna ne ma diw de dañ daan dégg waaye génn groupe lu tax mun ma nee na nangam jëkkër ji nee na ko bul demati ci détail yooyu rek parce que da am maanaam kër Bamba Niang moom ku fa dugg dégg dëgg ku fa dugg di nga dégg dëgg te dëgg gi mooy ñu jël sañu responsabilité ci soxna yii ñun ñoo leen takk ci farata ak sunna war leen a yemaleeg yu ne Sénégal war leen a gën a jàpp ñenn Sénégal man maa ko wax man wallaahi la ci ñaar laa yor bu yeewi doon bu yeewi dagga doon fii ñun ma benn nga yor kay Sénégal la dem na yoonam bu yàgg barki Seexul Xadim li ko waral nag mooy kii daa bàyyi diinam fekk si ma wan ko lii Ablaye daan wax léegi mu bàyyi diinam fekk si ma am njaboot te xamoo boo ko bàyyee suba te ñu bëri boo leen bàyyee Sëñ Fallu dañuy génnaat diine ci lu charia wax ci ku dugg ci diine naan kenn waru koo yéene kenn waaye li gën a dee neen tuddoyaat mooy buy dem day yóbbaale njaboot fii tudde nañ fi nit Sëñ Fallu te fi mu ne nii boo demee gërëm waaw dañ koy wax nanga mu ngi fii soriwul pàcco lay lekk di mot ci service saa ji at nangam ak nangam ñu koy préparé maa ngi jégalu de faw ñu wutal ko émission lii parce que lu ma ñor na te dama ko yàgg a wax at ñeneen ñoo xam faatu nañ fi seen doom yi dëgër doon ay jànq fi mu nekk nii ne ku baax ay nasaraan na ñu ngi ciy def liggéey gu rëy nag xëy na néew nañ ci doole nag waaye bari na lu ñuy daje suñu kër lool di leen fa daje ñoom xale yi nga xam ne suñu waajur daa wàcc ak yooyu dama ci wax lu bari moo tax léeg-léeg bu ma déggee ne waaw nañ leen cotiser nangam ak nangam dugg na fii gën kenn mënta dëkk ci joxe yàlla rek moo ko mën loo joxe tey jii mu doon jaxal rawatina jaxal nag moo ci raw jaxal kenn mënu cee dëkk waaye dama ne seen bàyyi am nañ lu ñu gën a bëgg lu dul yooyu xamul lu ñu gën a bëgg tey jii boo ne woon pëkk maajee la mu gënoon bëgg ci doomam mu doon murid saadix looloo dal Bamba Niang moo dal keneen ak keneen ak keneen looloo tax ñu jël seen doom yooyu tudde leen Bamba ak i saaliw ak i nangam ak nangam wax naa ko ci rajo wax naa ko ci télé wax naa ko fu ne maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa lu gën a kawe loolu amul man Bamba Niang maa ko gëm te maa ko wax ca kaw te liggéey googu mënut a sotti mu fekk jaay ñu Sëñ bakkan bi jëndal Sëñ Tuubaa kër gu rëy fii jël tout tànk yu dugal leen ci biir xajal sama kër te ñaari dimanche yu ne daan naa leen fa dajaleeg seen i waajur ñenn ñii ci waajur yi may wax nii ci ñooñu lañu bokk tubaar fa kàlla daal maa ngi jégalu ci kàddu yi maa ngi jégalu ci kàddu yu baax